salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ginnaaw nuyu gaay yu baax yëpp siyaar leen di leen ñaanal gërëmul suñu borom di ko sàkku ci ñoom kon ñu ñëw ci ni ko suñu Maodo sàkkoo woon rek mooy asmaullahi husna yi ñi jéem koy indi par benn bu nekk ñu jéem ko leeral ci wolof moom rek ak wuti ci loo xam ne danañ ko booleeg moom ngir gaay yu baax yi ñu mën cee indi seeni seetantal incha allahu. sunu borom subhaanahu wa taala dafa am ay tur yu rafet yoo xam ne dafa wax ni buñ ko bëggee woo nan koy woo ci tur yooyu comme ni ko alquran waxee walillahi lasmaul husna fad'uhu biha maanaam sunu borom am na kat ay tur yu rafet yu taaru yoo xam ne buñ ko bëggee woo nan ko woo ci turam yooyu bu ko defee kon turam yooyu nag ba ci njëkk mooy allahu boo demee ci juróom-ñeent fukki tur yi juróom-ñeent yi nga xam ne root na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ba ci jiitu mooy allahu te loolu moom ñëpp xam na ni loolu rek moo mën a nekk sax ndax allahu moom bu amutoon leneen daa mënta am moo tax kon allahu ak amam waajib la maanaam lu mënta ñàkk la moo tax ci borom xam-xam yi nin koy waxe mooy allahu fil islam huwa alamu ala saat al waajibul wujud al mustahaqu li jamil hamid mahamid wa huwa ismu saatil xaliya xaaliqul akwaan wal wujud wa huwa ilaahul xaq li jamil maxluqaat wala mahbud bi xaqin ilaahu nga xam ni ci lislaam bu ne allahu dafay màndargaal rek jëmm jooju nag ak amam lu war la daal lu war la loo xam ni maanaam bu amutoon leneen du mën a am moo tax moom ak amam waajib la lu mënta ñàkk la mooy sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo amal lépp nga xam ne mboolem xeeti cant yi yëpp moom moo ko yelloo moom nag di allahu mooy ki nga xam ne moo bind kawnu bi yëpp ak mboolem li am lépp moo ko amal nag mooy buurub dëgg bi nga xam ni mboolem ñi def yëpp maanaam waruñoo jaam kenn ci ak dëgg ku dul moom nag moo ñuy wax buñ koy jaamu nan lañ koy jaamu moom suñu borom subhaanahu wa taala moo tax mu ne ñu kon am na ay tur yu rafet moom yàlla yoo xam ne buñ ko bëggee woo nan ko woo ci tur yooyu nag woo ci jiitu mooy comme niñ ko waxee léegi mooy allahu mooy yàlla maanaam allahu mooy yàlla ci wolof loolu yaakaar naa ñëpp maase nañ ko xam waaye nag al uluhiyya muy ak yàlla dafa am lum làmboo yu bari yoo xam ni wax dëgg kenn mënu koo doon ku dut moom yàlla kenn boo ci andee tuuti rek da ngay xam ne loolu kenn mënu koo doon ku dut yàlla aji kaawe ji te mooy ayaat yu bari ñëw na ci alxuraan di wax ci ak yàlla maanaam sunu borom subhaanahu wa taala muy allahu li tax mu doon allahu ay yu bari ñëw na ci di ko leeral boo ci jëlee benn rek da ngay wax ni waxu allahu fi samaawaat wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun maanaam sunu borom moo ne ci asamaan si moo ne ci suuf si te it xam na li nëbbu lépp xam li feeñ lépp maanaam li ñuy nëbbu lépp xam na ko li ñu feeñal lépp xam na ko li ñuy def lépp xam na ko loolu xam ngeen ni ku dut yàlla mënu ko ndax asamaan juróom-ñaar la fa ne lépp jàll ca àjjanay juróom-ñetteel ba ca juróom-ñetti àjjana ak la fa ne la na ca arasa kursi bi la na ca jabarut ak boo ñëwee fii ci kaw nit gi ci suuf si li ne ci suufi juróom-ñaar lépp ak la ca juróom-ñaareelu sawara ak mboolem liñ ëmb ñoom ñëpp ki leen amal nga xam ne lenn lu ci nekk maanaam moo yor ak dundam te di ko jox kooku moom
kenn mën koo doon ku dut allahu kon kooku moom tur woowu du loo xam ni kenn daf koo bokk ak kenn ndax am na tur yoo xam ni lenn du ko ca fekk loolu allahu ca la bokk mooy yàlla moom kenn doonu ko ku dut moom moo tax allahu laa ilaha illa huwa maanaam yàlla rek moo yàlla te kenn du yàlla ku dut yàlla comme noonu ko sell ki di leerale waaw allahu laa ilaha illa huwa maanaam yàlla moomu kat moom rek moo yàlla te kenn du yàlla ku dut moom ndax boo ñëwoon fii ci kaw suuf nga xam ne wa maa min daabatin fil ardi ilaa umamun amsaalukum loolu ku mën a taxawee xeet yooyu yëpp nga mën leen a taxaw kooku moom ñëpp xam nañ ni kenn rek la mën a doon muy allahu mooy boo ñëwoon ci suuf nit ñi ay xeet lan picc yi di ay xeet xayawaan yi di ay xeet lu nit yi dox ci kaw suuf lu mel ni sàngale ñi melentaan yi lu mel ni xorondom yi lu mel ni nga xam ni boo ko doon lim yow mënoo koo takk xeet yu bari yooyu nga xam ni benn bu nekk mi ngi ci kaw suuf fees fi dell ba nga xam ni mel na ni moom rek moo fi ne yëgut ni sax ñeneen nañ fi nga xam ne yow doomu aadama yow bi ki nekkee ci kaw suuf yaag seen morom di yëg seenu nekk fi di dugg ko génn di def ko dindi ba mel ni yéen jàpp ni yéen a fi ne fekk déedéet am na yeneen xeet yu fi fees delli noonu yu bari yu wuute yoo xam ne yenn ñu nekk lan nekk rek lan xam te ñoom pour ñoom doo nga fi ne lijjantiwuñ leneen te ñooñu te xeet yooyu bokk benn suuf si teewut suñ borom dox seen diggante ba yëgantewuñ nga xam ne ñun yàqalun xayawaan yi yàqalun ñanaaw yi yàqalun sàngare yi wenn xeet ak morom ji yàqulut sa morom ci dund gi ñu war a dund fii te lenn lu nekk ci loolu sunu borom subhaanahu wa taala lam soxla lépp mu ngi ko koy jox ba mu mat sëkk nga xam ne boo jëleen ci doomu aadama yi rek seenum ndox ma ni naan seen yar yi lekk seen la ni nooyi ba leen suñu borom amalee ba léegi mës a manqué te mas a manqué xëy na ñoom ñooy am nañ koy doxale rek ba am na muy demee ci ñenn ñi am na muy demee ci ñenn ñi waaye mës a manqué te du mas a manqué loolu nag ki ko yor di ko def kooku moom yàlla rek la mën a doon mooy allahu nga xam ni allahu moom mooy ismu saat maanaam jëmmi sunu borom jooju nga xam ni dafa am ak amam ji lu mënta ñàkk nga xam ni bu amutoon leneen du am nga xam ni moo amal li am sunu borom moomu maanaam turu jëmmam ji mooy allahu mooy saatullahi al muqaddasa jooju sëñ bi doon wax jëmmi sunu borom ju sell ja turam ba mooy allahu boo gisee ñu naan yeneen tur yëpp def nañ ko ci laa ilaha illallahu mooy jëmmi sunu borom ak turam dëggantaan mooy allahu yeneen yi ay melokaanam la yeneen tur yi yëpp ay melokaani sunu borom la léegi nag xam nga ni ci misaal rek maanaam nit bu jaarat ñii di dem nga jaar ci aw turam woo ko daf lay wuyu ci sensé wuyu goo xam ni lépp may ànd wuyu la waaye nag bu fekkee da nga xool ci ay melokaanam bokk ko caawoo daal ni ku xees ki wala ku ñuul ki wala ku gàtt ki wala ku nàngam ki wala ku wóoyu ki xëy na mën naa xaw a am ay kii kalkal waaye nag bu fekkee da nga ni ko diw moom da ngay gis ni lépp mooy ànd wuyu la léegi nag ismu turu jëmmu noonu la ëppee doole yeneen tur yi moo tax ñu ne kon yeneen tur yi yëpp ñu ngi ci biir tur woowu maanaam yeneen tur yëpp ñu ngi ci biir turu allahu nga xam ne yeneen tur yi mooy ay melokaan la kon am na ismu saat mooy tur woo xam ne mooy turu jëmoom suñu borom nga xam ni am na tur yoo xam ni ko sëñ bi leerale woon ni suñu borom ay turam ñaari xaaj rek la séddale ko mooy ismu saat ak sifaatiya nga xam ni dafa am sifaatul jalaaliya am sifaatul jamaaliya am ismul kamaaliya am asmaul azaliya am asmaul abadiya am asmaul salbiya am asmaul ijabiya am asmaul subootiya nga xam ni tur yi maanaam danoo séddale ko ci comme ñi nga xamee ni suñu borom subhaanahu wa taala moo amal li am lépp waaye da ngay gis ni ci ak njëlbeen suñu borom rek moo amoon leneen amutoon ak coobareem ak nammeelam ak yooyu léegi nag ba mu bëggee feeñal ak nammeelam mu feeñal ko nii ñëpp mën koo gis ko mën koo laal
loolu maanaam sifaat yi fi ni dafa feeñ ci mbindeefam yi maanaam yeneen tur yi boo xoolee yu ci bari dafa feeñ ci mbindeefam yi nga xam ni ngay gis koo xam ni day am melokaanu yërmande maanaam day am yërmande lool am koo xam ne day am li ni wax lewet nga xam ne yooyu yëpp xam nga turi suñu borom la am koo xam ne day rafet lool am koo xam ne suñu borom xëy na daf koy teg lu diis wala yu mel noonu nga xam ni asmaa'u laahil husnaa yi fi ni boo leen doon xool da ngay gis ni lenn lu amut lu dut lu yàlla amal ndax lépp lu xew rek ak nu mu xewee boo demee ci asmaa'u laahil husnaa yi da nga ko ca fekk maanaam am ci da nga ca fekk turu yàlla woo xam ne noonu la tudd nga xam ni moom li feeñ nii moo ko feeñal coobareem melal leen ay melokaan yoo xam ni yëpp day wane ak amam rek di sëñ bi waxoon ci Wahdatu Suxuur maanaam li feeñ lépp day wane amuk suñu borom maanaam suñu borom la ñuy wane ñoom kon dëgg-dëgg melokaani suñu borom la rek comme ñoom suñu borom la ñuy wane melokaani suñu borom la moo tax nga gis ñii mel ne ñii mel ne ñii mel ne ñii mel ne nga xam ne ñenn ñu nekk boo demoon asmaa'u laahil husnaa da nga gis maanaam seenu melokaan tur woon nga xam ni maanaam moom la dëppool ca turi sunu borom yooyee nga xam ni kon asmaaw yi noonu la demee xam ni am na boo gisee it ñu naan allahu mooy ismul jalaal maanaam mooy turu borom kàttan gi borom doole ji nga xam ni subhaanahu wa taala bu jógee léppay jóg ànd ak moom suñu borom mooy ki nga xam ne bu jógee jëm ci dara kenn mënu ko kootee def te kenn du ne ko bu ko def te kenn du ca am xalaat léegi kon kooku bu jógee jëm ci dara léppay jóg ànd ak moom li ci asamaan yeeg suuf yeeg jabaroot ak fépp suñu borom jëm rek lépp fay jëm nga xam ni nit yàlla yi dëggantaan moo tax ñoom daanaka dañuy bàyyi nii rek suñu borom mu def ñoo xam ni loolu coobaree ma waaye lu ci gën a bari ñoom duñ faral di ci amug yàq wala defar dañuy bàyyi noonu suñu borom subhaanahu wa taala ndax moom it ndax ñoom it xam nañ ni suñu borom subhaanahu wa taala ni ñuy am nanteeg boobu maanaam ci taqwa lay jaar ak tawaadu ak yu mel noonu nga xam ni ñoom boo leen fekk seen biir ak seen biti lépp ma nga ñu maase ma ña nga ko boole di rëpp ci kanam suñu borom sukk fa sëgg sañu ñoo siggi bàyyee ko seen lépp maanaam di ko teewlu goo xam ne gu ëpp xel la gu ëpp xalaat la goo xam ni maanaam du sax lu nit mën a xam lu nit mën a xam lu dul ñoom ña nga xam ne ñoom ñoo ne foofu kon ndax damay bañ a nekk di yaatal di indi ci sifaat yi comme tur wu nekk dañuy bëgg tur wu nekk buñ koy indi moom rek la ñuy indi yem ca nga xam ni al uluhiyya daal mooy ak yàlla moom wax dëgg li nga xam ni mooy daje pour loola mën a nekk loolu suñu borom képp moo ci moom la daje te mooy nii mu séddalee mbir yi nga xam ni tey ni mu nattalee guddi ak bëccëg ñu yemoo nga xam ni kenn mënu koo sensé ndaka noonu mu def fee guddi def fii bëccëg nga xam ni kenn mënta it jël bii yóbbu ko ca bële kenn mënta jël bii andi ko ci bii ndaka noonu jant bi nga gis muy fenk ci penk bi di soowe ci soow bi nga xam ni kenn mënu cee soppi dara loolu weer wi nga gis ni mu koy di jaarale ci xilaal ba ni muy amee fukki fan ak juróom mu suuxaat ak noonu mu koy jaarale ba mu génnaat nga xam ni loolu kenn mënu cee dindi dara te suñu borom subhaanahu wa taala allahum jooju bu fekkan leneen fekk na ko ca di allahu comme moom bu defee lii mu def mooy bind asamaan yi ajjana yi bind sawara suuf lépp ak mbindeef da nga gis loola mooy bind leneen ca wet ga bu ko defee ñuy contrante bu boobaa faaw maanaam mbir di xew yuy wane ni mbir yi kenn yoru ko waaye mbir mi ni mu nosoo nii nga xam ni ñëpp xam nañ ni ku dund rek da ngay dee fi ne dee kenn jéemu ca kii kenn maanaam jéemu ko fee jële ngir gis ni day mën na fee jóge ndax suñu borom moo ni kullu nafsin zaa'iqatul mawti nga xam ni kon ku dund ci foofu nga jëm nga xam ne am ak suñu borom moom lu leer naññ la ni lu mënta ñàkk la te dafa am nga xam ne ñi ciy sikk sàkk loolu suñu borom la soob ñoom ñu ciy sikk sàkk waaye nag wax dëgg suñu borom moom comme sooboon léegi mu xamal ni la ko am la te loolu ña cay sikk sàkk comme ni ma ko waxee léegi rek suñu borom la soob waaye suñu borom moom ak amam lu mënta ñàkk la te lu am la lu nekk la
loo xam ne li am lépp moom lay wane ni dafa am subhaanahu wa taala mooy koo xam ni wa huwa lasi fi sama ilah wa fil ardi ilah wa huwa al-hakimul alim loolu lu leer la maanaam mooy yàlla ci asamaan mooy yàlla ci suuf mooy yàlla ci asamaan mooy yàlla ci suuf moo tax mbir yi amul benn jaxasoo maanaam mbir mi kenn ku ne ba nga juddoo na melan ba tey jii noonu la mel jant bi fam daa génne lay génne kenn mënu koo sensé di sooyee fam daa sooy weer wi nam daa def noonu ngelaw li suba gi fi muy tàmbalee ba fay yem guddi gi fa muy tàmbalee ba fi muy yem nga xam ni kenn mënta indi suba gii ñu jëm nga xam ni ci leen jëm nii incha allah bu neexee suñu borom fi ni kenn mënu koo jël indi ko ci tey wala nga jël tey yóbbu ko ci suba mu nii ko yàlla organisé tëral ko muy doxe noonu rek lan ko mën a bàyyi kenn mënu koo soppi loolu nag maanaam ñu bari lay du jeex yoo xam ni loo ci gën a dugg rek di gën a gis ni allahu laa ilaha illa huwa yàlla rek kay yàlla te kenn du yàlla ko dut yàlla nga xam ni loolu kenn fekk ko ci ndax lu dul moom dangaa sosu te it jóge nga fi wala sosoogoo te boo sosoo da nga fiy jóge nga xam ni lenn nekku fi di fi sax lenn nekku fi di suñ borom xam ngeen ni moom kuy sax la ku fi sax la loo xam ne mosu fee ñàkk bañ a nekk tey dafiy sax loolu nag ku dul yàlla mënu ko amu ko tam mënu koo doon mooy ki nga xam ne it mu nekk lim nekk lu ko neex def te du ci diisoo kenn te fa mu nekk kenn mënu faa yegsi kenn maanaam mënu ni ko defal nii wala bàyyi lii wala teel fii wala teel fee maanaam diisoo wut ak kenn ci li muy def lu mu bëgg a def da koy def te lu mu defit kenn mënu ca dara lu mu defit kenn du ca kii fi ne ci saayir nii rek fii ñu ne ci xaalam bii da ngay gis doomu aadama jàpp lu ndundat ni moom rendi ko te du ci am benn jaaxle du ci am benn kii sax kontaante sax la ciy jëlee man koo defar pour jëfandikoo ko noonu mu defee loolu nag suñ borom it lépp lu muy def ëllëg bu lépp leeree maanaam lu mel noonu lay doon rek maanaam du nekk loo xam ne da koy def muy yéem kenn lu mu def day leer naa ñi ci ñëpp ñu xam ne lii la maanaam bu boobaa dara dootu tumpe moom nag la soob mu feeñal maanaam mu feeñu ñenn ñi ci yërmandeem ñenn ñi mu bàyyi leen noonu ci màndoo loolu moom la soob rek ba tax mu mel ni am nañu ci sikk sàkka waaye loolu ñoom ñoo am ay sikk sàkka ndax yàllaa leen bàyyi ci loolu moo leen def loolu waaye suñu borom moom ko am la muy allahu te amam góogóot allahum góogóot kenn fekk ko ca ndax li muy def kenn mënu ko te it mooy ki nga xam ni moo njëkk a wax te ba mu waxee léegi leen waxaatu te lam waxan loolaa am te kenn waxaatu bu leneen di am ca wet ga waaw moom ñi nga xam ni kun fayakun fay sax daa am ren fii na ma yaqul loo kun fayakun nga xam ni bu bëggee dara bu nee na am rek loola am da ngay gis ni lim amal ba léegi leneen taxul ca wet ga moom it ni day amal moom kay ni mu ko amale rek noonu rek la tëdd te kenn loolu sax daanaka xel yi duñ ca faral di doxantu yi nga xam ni allahu rek moo ko jagoo daanaka xel yi duñ ca doxantu comme li ma wax léegi ni mënoo andi suba ci tey mënoo yóbbu tey ci ëllëg mënoo sensé jant bi aw doxinam weer wi maanaam dundal li nga xam ne lépp nga leen di dundal maanaam moo xam li ci asamaan yi li ci suuf yi ak xeet yi am yëpp ak ni mu doxa seen diggante ba nga xam ne yàqante maanaam wenn xeet du yàqal morom ji lenn nga xam ni day mel ni yëkkantiwuñ sax te bokk fenn fu ne kooku moom sunu borom képp mooy ki nga xam ni moom moo ko man allahu rek moo ko man allahu nag mooy yàlla ci olof allahu mooy yàlla ci olof su ko defee turu demit dañuy koy wax ci wolof door ci andi ay tuuti ay baat yu ko wër ci ay aaya wala yooyu li ci des ñu bàyyee ko mbokki taalibe yi ñoom ngir ñu andi ci seen seetaatam ci baatu allahu googu maanaam amuk suñu borom gi mu am te leen fekk ko ca nekk gi mu nekk yàlla te kenn du yàlla ku dul moom loolu bu ko defee mbokki taalibe yi ni seetantal incha allah ci foofu rek ci la ñuy kii ndax fi ne mën naa gën a yaatu sax waaye bu boobaa kon damay dugg ci yeneen tur yi te dañoo waxoon ni tur wu nekk buñ ko jëlee moom rek ca la ñuy yem bañ a jàll ci des boobu jëlee weneen door a waxal la nga ca xam ca woo incha allah. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع